alhamdulillah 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مسك أهدرنا بأس المعذر والتعاطف بنصرة تاتنا بالصفر kon mbokki MALBN delsi naan ci daara ji ci diwaan bi ci diwaanu ñetteel bi Salwatou Soudjone fi mati Nabihil Mahmoune ci paas juróom ñett fukk ak juróom 85 ñu ngi leen di ñaan nag yéen ñëpp mu fekk leen ci jàmm mu nekk ubbeekaay xéwal ak sutura ci waa saahir waa batin waa biti waa ribbi réew mi biti réew mi lan la Baay wax nee na yu isu day teral baatu isu day firi wegu ak tedd ak jafe xasamanaaluhu arab da wax jafe naa am waaye nag bii teral la ci jublu day teral man képp koo xam ne xat saa a neex na ko yàlla na ko neex mu teral ñu woo te moom it yusiloo day teraxal kum bëgg a toroxal waaye nag day fekk kooko xaajoo toroxal ndaxte moom ku yàlla ne ko toroxalal ma rek kii daal doyadal na ma na doyadi mu doyadal ko moom mii nii foo mi nu ci moom mii lay bàyyi ko al ata am wal man xo ak déedéet foo déggee am moom moo ne am foo déggee déedéet moom moo ne déedéet woowa kii nag ñu jox ñaari cër yi xabirun ku dañ kumpale ko xam na ma joxee la da bu ne am xam na fa mu war a wax am fa mu war a wax déet moo tax kon nag nii la mel nubuwatu ak wilaayatu ni lañ ne wujjoot bi moom day tëbb rek buñ joxee nabi yi moom day jox ne acca wilaay bi séddaleel kon nag mu ne anal moti alawul moti anal qasim alawul moti man may séddale waaye laa koy joxe kan mooy laaxu nag xam nga gis ni nit ñi maarifatu billaay dafa amut maarifatu billaay ñu ne aarifiina bi rahmaan boo ko amul doo am maarifatu billaay maa lam yanal maarifata rahmaani amaaruhu daa at maral asmaani waxoon na maarifatu billaay ndaxte maarifatu billaay soo ko amee te amula maarifatu rahmaan du dox benn tànk du dox maarifatu rahmaan fi ngay jëlee fëtu boo mën a xamee nag di nga jëlee fay ndaxte al faydul ilaayite faydu la yore mais nag fëtu bi ko ko yore mooy fi nga ko jëlee ci rahmaan ndaxte buñ la ubbilut nan ngaa jotali ci biir magasin bi ndox mi ci barigo bi dañ lay ubbi barigo bi nga doog a dugg moo tax ak faydu ak fëtu ñoom ñaar dañoo nekk mutalaasim boo amee man la am kii te amuloo kaa am fëtu boo amul faydu nag amul benn njëriñ kon nag kii la moo yore fi fa ata jox na rasulaay ndawallaahu la jox na moom jox na ndawallaahu la wóo ndawallaahu moo loolee mu jox ko rek xabib boo nekk moo soppee wax dëgg de ndawallaahu rek mooy soppee rasulaay moo tax bàyyi ñes rek moom moo si ràññale rasulul xaq ak rasulaay xam nga salaka rasulullaay suluukul ibaadaat mooy def suluukul nga topp rasulaay suluukul xaq yi da nga topp rasul xaq kon nag yoon woo duggul ca buntu ba doo mën a jaar faatul bu yoon minal buntul ibaadaat jaaree ko ci rasulullaay ba soo ko deful doo xam ne ñooy jaamu yàlla waaye xaqaay moom boo ci bëgg a duggoom jaaree ko ci rasul xaq ba rasul jaar doo dugg de ndax loolu mas kenn mën na ko leeral ko Cheikh Ibrahima moo ko te ma ko wax ci jaayir sayt ba kon nag wa salaka nahja rasulil xaq wa nafsa man xaa sax war a julu kooku nag mooy salaka nahja rasulullaay kon nag fa ata jox na rasulaay waxoo moo xabiboo fa kullu kabirin képp koo dégg ñu ne ko kilifa gu rëy la saqiirun ku ndawe la indoo fi kanam rasulaay bii wax na dëgg de ponkal yëpp ngay dégg naan ponkal kii bokk ci
moo tax Ibrahima ko présenté toujours Ibrahima am xalilaay laa ko waxuma Ibrahima ndaxte Ibrahima xalilaay ba la ñu wax waaye waxuñ Ibrahima mi nga xam ne ndaxte Ibrahima ñaata Ibrahima moo am xam nga ñun asmaa mustarak ak mustarak xam ne asmaa fardiyaat yi moom lañ amagul sotu buñ ne Ibrahima waxuñ Ibrahima xalilulaay ndaxte Ibrahima xàggu ci laaw waaye xalilulaay bi xàgg na ci laaw Moussa kalimulaay xàgg na ci laaw Xeesa bu tere wax waaye Xeesa ruuxulaay xàgg na ci laaw Muhammad rasulullaay Muhammad xàgg waaye rasulullaay xàgg na ci laaw nabi waliyulaay xàgg na ci laaw waaye Ahmad bi xàggu ci laaw Ibrahima bi gis nga noonu kon nag dañuy war a xam rek asmaa mustarak asmaa fardiyaat fu ñu ko defu rek dañuy coow ba dee te duñ dem fenn ñuy xam nga waxuma ci dara dañuy ooyee ku nekk tur woo xam du sa tur ndaxte sa turu njëkk la ooyee bokk nag kii xam nga ko da nga war a xam yooyu kon nag fa kullu kabirin minhu dégg nga lëf sa xiiru aboohu dégg li ma wax aboohu baayam xalil mooy xalil waxu Ibrahima de lay li ma la wax lu ma la wax rek da ngay gis seeni foofu kii nii bàyyam mooy xalil xam nga luy xalil li nga xam ne ko xalil mooy xalala kan moo jaar diggante rasul kan moo jaar diggante Muhammad bi ak xilaaf bi ku jaar seen diggante mooy Ahmad bi kon nag dëgg-dëgg xalil dëgg-dëgg xalil mooy xalala ji fi diggale xalil dëgg mooy wilaaya ba kon nag wilaaya fu koy ba nag bàyyi ñu Ibrahima ñu ne xalilulaay xalilun waaw kii ngay may tagg Muusa kalimoo boo déggee kalimulaay kii mooy kalimulaay porte parole bi laa di waxee mu ngi nii moom mooy xalilulaay te mooy kalimulaay wax dëgg de waxee saa wa huwa ruhun kii moo déggee ruhulaay kii la wax na dëgg ndaxte gis nga ñetti xilaafa yi la jël la borante xilaafatu ani sifati ak xilaafatu ani ismi ak xilaafatu ani saati ñetti xilaafa yëpp ba mu ko dooree mooy lan mooy nag xalilulaay ba ak kalimulaay ba ak ruhulaay ba ku ko ut léegi kii nii la te kenn ndongo la kat moo tax boo toogee fii tey naan kële mooy insawiyu kële mooy mahdawiyu kële mooy naasawiyu kële xam nga yow dugg ci làmb joo xam ne xamaloon li ñuy lu gale yi li ñuy tëggee rek léew baaxul kii moo nekk xaliilu kii moo nekk kalimu kii moo nekk ruuxu bàyyi yow na woon ki kan mooy nuuhu sàkkurun di yeskuru xam nga yeskuru laaha nuuhu mooy yeskuru dana sant allaha laaha kon kii mooy nuuhu mooy yeskuru la kii sant laaha kan la waaye kii rek la moo tax bàyyi ne woon abdu kan kii dong mooy abdu wala anaamu abidoon ñun ñëpp jaamu kii lañ waaye jaamu laahu ba ki koy mën a jot mooy kii nii mooy ruux kan moo mën a liggéey ruuxu ku du yaram rek kon nag foo jëlee yaram ci yaram kon nag nekkal jaamu yaram bul fi nekk na yaa ngi jàpp da nga futa la de dugal xamal fa nga war a yem nag nga yem foofu xamal sa yem nga yemal ci kudd ñuy ref la ci gayet xamal nañu loolu lañu def day xamul seen niveau ñu naan ñu ngay jàll ci frontière foo jëm foofu dafa def kii bàyyi gis rek xam frontière yi ku woon abdu aqan kii rek mooy abdu bi moom dong mooy jaamu laaw wala anaamu abidoo kon nag ñun abdu kon ibaadu rahman ñooy waaw wala ibaad daay ñooy gël ibaadu rahman ala siem sona xam ne isa xatabu ñi nga ñoom dañoo nooy népp moo tax waa kër fii buñ xamee ibaadu rahman mooy kër gi ibaadu rahman ñun ñooy ibaadu rahman pire ñun ñooy salafiya dëgg-dëgg ñun ñooy sufiyanke ndax ñett ñoo daje fii de benn waa ji kii nag mi ngi nii wanu sakkorun sant kat wama ka ibnu abdullahi waaye nag xam nga maa ngi leen di tuddee naan Kaliloog Muusa ak Insa ak moom ñu dégg leen ñu foog ne noo def de noo ca noo ga wama ka ibnu abdullahi ko am ku ci mel nag doomu abdullahi ibnu abdullahi ibnu doom amu ci de kiim ci ñoom ñépp nag faqat dana nay na xan sitfil amini dóor nga jël faqat dana nay na dawru yi xan sitfil amini ku niroog amin bi dafa am man nay na ci saman dawru nay na ne man doom ju mel naka amin bi am xam nga ñun ne
buñ ne aminullahi muhammadul aminu ñun dañ koy teg ca kaw a kaw waaye kuñ sant ka te wóolu ko kan la ah xanaa yaram mi de xam naa ne siru wóolu na ko yaram mii roo wóolu na ko de yaram mii xel wóolu na ko de yaram mii xol wóolu na ko de yaram mii nit woon na kon kan mooy amin léegi te Muhammad roowul gis mu wal gis mu waaw kon nag bu yow xamoon buñ ne Muhammad yow doo dégg xam Muhammad bu ñu wax kuñ sant ki mooy kan dangay nekk fii kaw kaw rek xam nga ñëpp kaw kaw la ñi fi ñi mooy teer boo ko déggee kaw kaw teeru fii mooy waa teeru bi waaye ñi yëpp kaw kaw rek moo tax de falaw anna ahlal qura amanu la fatahna alayhim barakaatu ahlul qura mooy ñi nga xam ne dañ nekk ci biti suñu amoon imaam li ci buttoon bi kon ñu ubbi la ñu mën dikk ci buttoon waaye nag la fa too jir ko rek law abaa waras buntu warta ba ubbi ko kon nag ñan la waaye yàlla nga fa ne mooy waa kaw ga suñu ko waaye waa teer bi waa kaw dëgg-dëgg xam ne waa kaw kon boo seetee ñëpp kaw wax dëgg yàlla kaw du ñoom yàlla bi may tawal ndax waa kaw ga rek la tawal ñëpp lay tawal kon nag ban kaw la wax xam nga waroon nañ ko laaj waaye nag yooyu nag xel ma ubbeeku mënu koo gëm mënu koo xalaat wa kulluhum képp ci ñoom ma limal leen muy kat yooyu baaru géej la min xel ni ci xam-xam saakanu ko xam ne ma nga dafay baawaan ñoom ñëpp géej xam-xam lañ de waaye nag wa kullun ku ne la daa baaril amini boo ko tollee géeju amin nga xadirun comme taataa la comme deq xam nga li wax deq mu taw muy taw taataa boo xam ne ci taw bi la taaye nga boole ko géej ak Ndakaar gi niñ tolloo boo leen xoolee noonu lañ mel ñoom ñaar ñoom ñëpp nii lañ mel comme taataa bu ndaw ak géej gu mag kooku laa ko de ñu ne nga ne bàyyi ki ngay présenté moom doy na waa di mu ne kii ma wax Samsuum mooy seen jant wala boog Samsuum seen jant muy mubtada xayru anam mooy xayru anam mooy seen jant ma nag waa kuy xayru anam ak fan la tuddee xayru anam ci ban la ci ëwalu gën a tuddee xayru anam wala ci àqru la saa baat wala woo bi kulli seen xam nga ne kon nag kii mooy xayru anam kan ma ne anam nit bi moo tax naa di ne ko fa innaka samsul haq sharqan wa maghriban fay naa bi alhamdulilah fi maghribi sant ñu ne sant yàlla bi nekk ci soyekaay jant bi xam nga luy soyeka jantam xàq fu mooy soyee ci war nañu ko mooy Afrique bii sow jant bi waaye jantab xàq bu fooy soyee moom ci nit gi nit googu fu mu dëkk tey yaa xam kon nag yoo ne ko yaa xam man waxuma ko kon nag jant boobu nag fi mu soyee si ñun ñuy dikk fekk na fi ñun naar yi ñun sant nañ yàlla waaw moo tax fa in saraqal aqwaam wa yawman wa qarabo fa inna fasayri ilakum laa ilaa sarqal xar ñun bàyyi nañ sarko xarbu daate xaalam bañ la jëlee ku fa demoon ndaw lu rek ndaw lu wéet ana kon na fu mu nekk léegi ñu ngi sow dikk nañ sow ñëw leen sow kon nag samsum xayrul anaami wa kullum képp ñoom kawaakibun ay biddiw lañ waxta safaay tëddoru yoo xam ne nga ca gannaaw asamaan moo tax gis nga biddiw ak weer yëpp ñi ngay tëbboo leer ci jant bi su leen jant bi joxul leer duñ am leer buñ leeroo kon nag gis nga ko nag loolu nag gis nga moom nag jant bi moom kon nag weer bi dong moo jëlee gis nga niñ jëlante li mooy jëlante jëlee ci kële joxe ñii moo tax weer mooy nekk ak biddiw yi dégg nga fekk nag moom moo jëlee ca jant ba jox ñëpp nag jant fu mu jëlee xaw moom jant moom xaw fu mu jëlee moom xanaa foofa rek dégg nga de bàyyi ñeen boobu waa jël yàlla ko yàlla fayal koy alayhi salaatu wa salaamu ndeysaan kii ndaxte salaatu bu bàyyi ko ci fare waaye bu nekkee salaamu léegi nag salaatu ak salaam mooy deux ni mooy numéro 2 salaatu numéro 1 salaam numéro 2 numéro 2 bii yàlla nekk ci moom su ko defee yetti mu dana matale bi haa ci moom lii ñeel ma fi salaati ci julli ga ci lay xamee ne xuddóorun teewlu bu ma ko defalee loolu rek gis nga seetal cornet seetal salaatu ak salaam bi lim cornet na ko defal salaatu ak salaam boo xam ne su ko defee mu balaa ci man ci lay mën a amee ak teewlu bu may julli ndaxte booy julli ñu ne nga teewlu ngay mel na koo xam ne keroog buñ lay ne tey lay tàggoo pour dee yow tàggoo pour dee mën nga faa xalaat ba sa kii kay kooku da ngay tiit waaye teewlu kay
mooy ba nga xamee jëmmi julli gi qad qaamati salaatu qad qaamati salaatu kan mooy salaatu léegi ci teew nii kay xam nga ne ko kon taxaw na ndaxte salaatu kan salaatu atira inna allaha malaikatu yusalluuna du benn julli huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatu du ñaari julli léegi nag ñaari jullit ak jullit de buñ dajee lu fekk ëwalu ak aaxul lu ci tegee saayiru kon na saayiru moo taxaw julli gaa ngi nii boobu ci googu mën a teewlu de waaye boo jullee bu dee bés ba ngay dee boo ko na ngay tiit ba doo ko teewlu sax mel na kees ba nga xamante ni ngay dana métti moom moo tax am dañ sonn ba bëgg a dee nag wax dëgg yàlla nag métti na de alayhi salaatu laay suma salaamuhu bi lay bàyyi sama xorom li may wax nii du sama wax yàlla na salaatu wasalaam nekk soom waaw bii salaatu wasalaam la ci cornet bàyyi mu ne salaatu wasalaam boo xam ne yëddoomu dafay sax li xayri naasi ñeel xayri naasi suróorun ay kontaan te min haa ca salaatu ka waxul de ci fii xayru naas la wax de wala xayrul alamina xayrul anam fii xayru naas seetal xayru naasi xayrul anam xayrul alamina yëpp ay xayru la yoo xam ne kenn mooy xayru de xayru fële de xayru bi de xayru fii léegi nag nga xam ne bi mu nekkee xayru ci bay bii fan anam fan la xayru naas fan la xayru xalqi fan la xayru alamina fan la ñeenti xayru fi am xayrul alamina xayru xalqi xayru anam xayru naas ci kenn ki la kat waaw kon nag baraay bi sàngoo palmaan lu mu ñu indi nag lu mu loo ñu so ñun ñu xam du xam colaay la xam borom colaay li mooy xaarif maarifa nit ñi xamawuñ ci maarifa mooy doo du xamee ne mbub mu ñu la soloon dem de xamee ma comment na man de bu ko solo mbub mu ñu la kon nag ku sol mbub mu ñu la yow doo ko xam bu sol bu weex doo ko xam moo tax na ñun alhamdulilah rabbil alamin ba nga xamante ni bu yeboo sax sol nag lu ko loo xam ne kenn mësu ko sol ci kaw suuf bu ñu koy seen xamee ko mu nga nële kon nag yàlla defal ma salaatu boo xamante ni dafay sax li xayri naasi minhu suuroon kontaan yàlla ñu ko yàlla defal ñu tam alayhi salaatu laay suma salaamu barkor nag bi mu ko mu ne ilallahi li kullu samaani masiru salaatoog salaam boo xam ne soo ma ko defaree danaa ci am danaa am kullu samaani bépp jamono masirun dox jëm ila lay jëm ci laaw masirun dox jëm ni ma la ko waxee may ma salaatu wa salaam boo xam ne boo ma ko defee rek damay kontaaku rek di daw rek jëm ci yàlla waxtu nekk rek kullu zaman nag moo xam sama nu boo sama wilaay sama xilaaf yëpp may dox alayhi salaatu laay sama salaamu foofu bihaa ca salaatu salaam bii moom lu ma waa bàyyi bii loo koy cornete mu ne salaatu salaam boo xam ne boo ma ko defalee ak boo ñu ko defalee ñu ni tam yuj bëru ci la ñuy jàngee al islam ci lislaam ndax kat woowoo moom lislaam jamono bii kësirun dafa dam bu moo na dox lislaam dafa dama de te ñun xamuñ nag jàngkat bu ko mën a jàng amuñ hôpital bu ko muñ ko mën a entrer lislaam dama ne de defal ma salaatu wa salaam boo xamante ni lislaam def ci ñoom moo tax aw jëdd nii xaqan li jëbril kësiri kon jëbrul kësiri du diwaan moom mooy jëbrul kësiri fa inna nii wakiilu siri ñaat siru bëri ak siru ñaat siru sifa bi ak siru nu boobu rek wilaay tey man lañ dégg bagage yi ne waa yaa ci wax kat waxal ci tariqa waxal ci tariqa yi su ko ne xayam de ndaxte nga bilaay nit ñi dañu fa ne bàyyi wax yi dara nekkul ci dara du ci umpee ñun kay ñun ñoo nekk ci kiiraay ba mënuñoo dégg yëfi waaye yëpp teg na ko ci ndend gi mi ngi nii ci digg ndend gi ku mën a gis naka laa ko alayhi salaatu laay sama salaamu salaatoog salaam yàlla nekk ci moom rajaa yi sama yaakaar kabiirun lu réeréeréy la daa xëri anaam fi nga xam ne mooy xëri anaam xam naa fa yaakaar bu réeréeréy cey kon nag defal ma salaatu salaam ba yaakaar boobu bu mu tas yàlla ñu ko defal alayhi salaatu laay suma salaamu faqal bi sama xol naa la am na xusuurun gàcci dégg nga naa la xam na kon almaadihiina taggkat ya xusuurun gàttañ ba mënu ca agsi man Ibrahima Niass déedéet fa qabli waaye yaa dimbale ma fa qabli la ma jiitu fa qabli la ma njëkk xam nga lu ma gindeem maanaam moo ne ma dul xal bi fa qabli la ma njëkk naa la am na almaadihiina taggkat yi
xosóoruñ gàtt ba mënuñu wax fi ma xag si nii tàggkat yi njëkkee kenn mënu fi ak si wax na dëgg de du Busayru du Xasan ibnu Saabit du ñu doon tagg kenn koo xam ne mas naa teg tànkam fii muy wéyee mas ta am moo ko xoolee te am na te li may xam nga man li may wax man ne gars yi ku nañ wax lii ku ko widdi indil sa téere rek ñu indi suñu téere rek ñu ko ci la ma xam nit bàyyi nag arbitre ñu seet ku ci mas a waxee lii mas ta am ci kaw suuf kon nag ñun tagguñ mbër comme ni ñuy gars yi teggee seen mbër yi xam nga ñun dañoo jël sëriñ def ko comme mbëri làmb moo tax nit ñi daal kii tagg sa sëriñ mel na koy tagg te nga ma mbëri sama mbër mi man sa mbër mi wala boog dangam déedéet la boo yeboo boo joxe waa léegi la mi waa Fass kenn tëggaalewu laa yow sërif nga doomaas xam nga wuyu am maanaa la yow bu ñuy wax làmb moom tëggaale yow bu ñuy tëgg làmb ji yow taxul ñuy wax mbëri yu ndaw yi kay waaye yow kenn boole wala si yow jaru ngay wàll si yow xam nañ ne yaa yow champion nga waaye nag dëgg-dëgg yàlla nag kooku nag mooy fii kii nag kenn tëggaale ko fi kenn amul ko xam ne mën naa àgg si ma àgg si fii man Ibrahima Niass musta am alayhi salaatu laahi suma salaamu woo xaliilu madihin lu tuuti ci tagg xaliilu madihil xaasim yi lu tuuti ci tagg wa yonent bokk ci git bani xaasim kasiirun lu bëri la xam nga bani dafa am koo xam ne madi rasulu bani Adnaan ak rasulu bani xaasim bokkuñ de xam nga Adnaan mooy fi nga xamante ni mooy bàbbee koo kaay ba waaye xaasimu ngi mooy joxe kaay bi xam nga lu joxe kaay bi xasama ji fii dama ko tumuru xam nga seen maam bi dafa fekkoon li ilaa fi xorasi ilaa fi la si taay sëy fekkoon na waa Makka di dee xiif ndax duñ génn dem Yaman duñ génn dem Saam xiif nga gis ko xiif ba dee ba seen maam mi tudd xaasim dikkee naan déedéet du fi amati moom moo jóg di nga maam dem bu heure sedd dikkee mu dem fële jandi marché sedd bi da nga nekk état li nga xam été dafa marché été ak marché loqe moom bu sedd dikkee mu dem fële bu tàngoo dikkee mu dem fële bu dikkee rek indi yàpp yi indi mburu mi indi yëpp ba xasama ji fi dama kati mburu mi bañ tudd ko dama kati mburu mi waaye léegi nag kan kay jox nit ñi lekk kan la kooka nag joxkat lekk waaye xam nga roobu moom joxewul la dara roobu commencé sedd daara kon nag kii mooy xaasib yi kii mooy maame kii ñooy ba no xaasib moo tax nag nga bàyyi kat fi ngay tegam yi bu la neex ngay kon li ma la wax da nga koy bëgg nga ko contré bàyyi lu bëri mu koy wax ci àddunaan bëriwul xaasim bi rek ndaxte kenn ku ne tagal sa géer kon nag ko wóoru wéyal sa géer moo tax góoyam nag moom mooy koo xamante ni moo toogoon ca xaasim yi kasirul dégg alayhi salaatu laay suma salaam ko attaque ñëwal na la de xubaydun as njaam cey moo bëgg waxoon ne sag bi de waxoon ne sëriñ bi de as njaam xaaji suñ ko lott wakiirul ku des gann ak i problème damaa dis ak problème njaam soo su demoon dikkal waaye ñun nag moo tax man daal nekk ci kër Baay nekk fi sang wóorut nekk kër Cheikh Tidiane nekk fi sang wóorut nekk leen jaam kon wuy si leen ci te nekk jaam ci Cheikh Baay mii sañ ci saam kon nag loolu wuy woowu ma wuy woowu xam nga wuy wi dafa xàqiqee ba nga ëpp ba nga xam ne nit ñaa ngi koy wéy di ci am xaalis waaye kenn xamul ci biir wuy yi ndaxte dégg nga yow sa sàmm waaye ñes moo di sàmm yow koo fa sàmm duñ ko sàmm kon wuy si leen te nekk jaam ci Cheikh Baay mii sañ ci sàmm sa sàmm waay maanaam fa ngay sàmmee sa gaay mooy sàmm xam nga sàmm moo doon cëriñu ne mu ardu mubaaraka xam nga bàyyi bu sañcee sàmm nga defee ne daf ko sañc pour nit ñi kii déedéet dafa indi na xam ne fii mooy ardu sàmm mooy ardu mubaaraka ardu muqaddas mooy ardu bu ñu selal bi léegi yëpp da nga koy dégg mu dëkk nag di ko sàmm sab sàmm waay ñes moo de sàmm yow koo fa sàmm duñ ko sàmm bi maanaam koo fa sàmm xam nga kuñ sàmm rek mooy koo xam ne moom génne nañ ko fële balay ko da ko sàmm yow koo sàmm fële kenn du ko sàmm kon wuy si leen te nekk jaam ci say xibaar yi muy sañ ci sàmm wuy woowu dafa nekk loo xamante ni benn wuy wi rek mën nga ci moo tax wuyu maa Abdoulaye yaay sunu gaal bi ni ma ko wuyee sax dama ko wuyu xam parce que wuyu ilham la du wuyu woo xam ne kala ko def te wuyu woowu suñ ko toppoon tey nag waaye nag tey gis nga nit ñi
woy pour bëri xaalis waaye woy pour xam lu woy wax moom soxluñ ci dara bëgguñ sax xam ne xam nga ñu ma nekk bëgguñ sax xam ne Oustaz Gueye koy ndax ñàkk xorom waaw Oustaz Gueye amul xorom de ah waaw muy am na xorom moom man xam naa ne muy am na xorom man maa amul xorom rek am na xorom moom waaw dégg nga de te nag li ma ci wér kenn njëkkul ma ci Ibou Diouf li mu doon woy bokk rek li ma doon woy Ibou Diouf moom daf nekkoon jamonoy combat jamonoy kuppaateeg dal ci kaw ak fàddaateeg tontonte foofu rek la boo seetee woy Ibou Diouf rek foofu la dugg ku ko mooy piccam xàq biram ku ko fonton mu tàmmal day daaf xam leen ne deme na ko semi ñuy gor jën ak del ne waaye lu ma xamante bu tel ak yu demee na ko yooyu kooku wax la yu am amoon importance yow do waaye nag nga xam nag xayaatiru moosun kulaa wa isaara tafasor mama taalikal xaru bu sira booba Ibou Diouf bu muy wax boo jotagul bi mu jotee nag fa lañ ko waxee moo tax nag kon nga fa ne lii ñun xam nañ ñun kenn du toog naan ñu hey bu Ibou Diouf doon tey hey bu démb doon tey démbay tey rek démb lu mu doon moo doon ajuma tey rek lu mu tudd tey ji lu mu tudd samedi lu mu tudd tey kon nag bis rek fi nekk bésab samedi bésab ajuma bis rek a fi nekk waaw Ibou Diouf demul fenn Mbaye Niass demul fenn Aliou Cissé demul fenn kenn demul fenn groupe yëpp waa comme neex nag moom Baye Niass li wax boo ne Baye Ibrahima Niass wala yu mu ne déedéet boo ne sëñ Aliou Cissé mu ne déedéet boo ne naa nga mën a séeréer kan la ñu wala yu dee rek nit ñi moom wala yu dee rek waaye yow dund bi bokk ci kon nag ñun fii lañ bëgg nag njaam saa ngi njaam ay jaam a ngi nag ay jaam yu tuuti wala ay jaam boobu rëy na jaam yaa ngi ni jaam yu tuuti ngi nii ay góor ak jigéen ak góor ñu tuuti dimbali ñu alayhi salaatu laay suma salaamu ko mayeen bii na yow fu mu bàyyi koo minal abdi ma nga bàyyi koo ci jaam gis nga bàyyi nag baatu abdi ñu ko neexee mi ngi bàyyi koo ca jaam ba kan la Ibrahim nga ne mu ne woo jaam bi nag xaqirun dafa xeebu de baal ma de jaam su xeebu la de dangaa baax rek waaye xam naa ne man du ma man sax duuma koo xam ne kilifa ko toll na ko war na koo seet si cey yàlla alayhi salaatu laay suma salaamu ko mu ne ko waaw kii ne yow kan la mu ne kii day qadimun mooy xabar la ci mubtada mu ñu fi asal ma qadimun boobu haasa qadimun daifun xaaliku néew xaal xoo moom faq waqirun ku dis gan ak ci problème la ma dis na gan de dis naa koy yan bu dis la yoon nag alayhi salaatu laay suma salaam ko yàlla nekk ci moom salaatu wa salaam amin fa fii li samay jëf xabiwun dafa bon dara baaxu ci waaye nag war a xii bu ki nga xam ne mooy contrôler basirun mooy kii gis yi moom nag mi ngi gis mooy ki nga xam ne mooy contrôler yi fi xam ne lépp li may wax alayka salaatu laay suma salaam woo fala dara ni ngan la bu lor ma xendal jëlil fa jëlil xusóorun sama gàttañ gi kat maa ngi lay ñaan bu ma demee ci jëlil bu ma yàqal dara mooy daan sama néew doole geeg ñàkk fayda geeg ñàkkaa liggéey gi alayhi salaatu laay suma salaam woo Madhi sama tagg lii bil xaasimi li ma la waxoon ci bëgg ko bëgg xaasimi mu siirun dafa junji bi maanaa tagg yi may tagg nii moo lay junj ne Ibrahima Niass mii junj de wéyami li wax de mooy bëgg na xaasimi de alayhi salaatu laay suma sa setal xaleyka ak xale yi dem na ci xaleyka ba léegi la dikk ci xale yi kon nag moom la alayhi salaatu laay suma salaam woo waaye yaakaar naa ne bindkat yi ñooy def rek alayka ak xale waaye yëpp alayka la ci bàyyi moom alayka salaatu laay suma salaam woo xaraami sama mbëggeel gi watayaami ak sama ngërëm amirun mooy buur ali tamit mooy sama buur ñooy buur nag mooy koo xam ne bu bëggee nga jox sama buur mooy xaraam boo ko déggee mooy mbëggeel koo xam ne daa mel na koo xam ne da nga koy yoroon boru million wala ba boru fukki junne wala lu ko gën a tuuti waaye mën la koo fay te dale bi jot na te du la yërëm xam nga sa xel ci moom rek lay nekk de loolu mooy xaraama loolu bàyyi xaraama boo ko déggee mooy mbëggeel koo xam ne foofu la àgg alayhi salaatullahi suma salaam ko wa alin wa sabin boo xam ne bu dóorun añ weer li daal ci gindeek yi ñoom ñooy weer ñi nga xam ne ñooy gindikat yi amin alayhi madal ayaami maa qaal feex na xaadimun surga ba kii de xadimun surga la li taa ñel taa alxasimi ajiiru ko xam ne mi nga dëgg moom feet salaatu ak salaam
rek yàlla fekk lu la nga am rek yàlla na salaatu am ya rabbal aalamiin kon nag mbokk yi daara ji xasida bi jeex na foofu ñu ngi leen di ñaan ni motle ko lépp loo xam ne Baye wax na ko ci alayhi salaatu wasalaam bi ak lépp loo xam ne def na ko yàlla nañ ci ko yàlla boolante ñun ñëpp ñu am fatu ay ndawang fii yoo xamante ni ñi ngi jàng ñi amaguñ kër soxna ñi amaguñ kër ñi am kër te màggat te amatuñ dara yàlla na nga dimbale ñëpp kenn ku ci nekk la bëgg mu am ko allahumma salli ala sayyidina